ah nii da laa def ci kaw gi def ko xale rek waaw baax na kay am na yàlla ko moom. yaatal si nag jàng koy def nii. waaw lan la. yow yàqu nga di yëgoo ko. yàqu mooy la. taxawal nii naa la yëgoo li xew. Eva gaa am lu xew. yow ñu ngi lay live ci internet bi télé yeeg rajo yeeg ñëpp yow la ñuy waxtaanee. man mii. kii du yow. bu sama nda yow foo jëlee li yow. ci internet bi sa xarit bi nu mu tuddati waaye Lisa moo xëy ne ko daaj ci internet bi. Lisa men ñëpp jot nañ si siiw na partout. loolu Lisa sañu loolu. sañ na ko nag Lisa sa koo sañ. yow yaa mel ne der rek ude jël la ëw la munoo boole xees gàtt ba pare bu see boole ñàkk fayda àndul de. loolu àndul dañ lay yeb. ah kii ba ñàkk fayda laa ko woon rek ba mu ne dafa jël sama vidéo nee da koy dugal nii. yaa ko woon di yow yaa ko woon ñàkk fayda nit da ngay am fulla am fayda mu ngi ni yàq na sa àdduna ñëpp a ngi lay liveal. Lisa si man lay dugg. si yow lay dugg yaa ko may di gis na ni ngay def ni am benn sens taxaw fii di neew ak rees nii da ngay ñëw ñu dem lijjanti lii. laa utal xarit nga dem dajale ñëpp man rek doyoon naa la mi ngi nii. mais Lisa mi ëppal na de. torop maa lay gunge. fan lañ dem. ci Lisa affronté ko léegi kaay moom la nañu def yow ñëwal kaay ñu dem May. waaw kooku. ça va. ça va ne wax nga. da ngay xëy nii. waaw gis nga de. waaw kay nag am na lu ma la bëggoon ñaan. ñaan wuyu ma du fayagunu de taay amu xaalis de. déedéet li ma lay ñaan moom xaalis. amu xaalis de ñun ñi fayagunu de déedéet ñaanuma xaalis. ah xoolal damaa bëgg soo demee palais tey. waaw. nga filmeel ma defal ma vidéo néeg président bi salon bi ak jardin bi comme ça vidéo yooyu ma dugg ko sama TikTok sama Instagram comme ça sama vie yokku. gis nga kooku yaa ngi wax lu doy waar kooku yaa ngi wax lu doy waar gis nga kooku naa la wax benn affaire gis nga àdduna du loo jot rek filmer ko wala foo dugg rek filmer ko dafa am yi nga xamante ne secret la ku si mel na ay bâtiment officiel lii di camp militaire hôpital ba si prison yi aéroport surtout ndax fee yi xamante ne mooy palais loolu kenn amul droit filmer ko même boo fu duggee sax du lay wax naan sa téléphone fay ko ndax loolu privé la ndax xamoo ëllëg lu muy jëral réew mi ëllëg ñun ñi am na fu ñuy yemal sax parfois suñuy portable duñ koy fay wala parfois suñuy portable du fa egg te ñun ñi ñooy sécurité bi maanaam privé secret la kenn du ko filmer. kon man tey duma am lu ma dugal sama TikTok. dégg nga après ça mu naan TikTok xool maa ngi wax pare ba mu naan TikTok loolu moom wax dëgg yàlla daal kooku moom wax dëgg mënu ma te bu ko demee sax xoola wala maa gën a tardé sax maa ngi doon dem xam naa tey moom du fi ndogoo waaw wax dëgg yàlla. na lay leer looy waxaati na lay leeroo yaay looy waxaati na lay leer wax lu la wóorul lislaam daa koy aaye nay leer wurata git ki tëj ki di git kit wurata ki ki tëj tëj piita sa piita waaw moo bëgg ambiance yow da nga xam gaam man di rek dama doon kii nii sinap xam nga rek bàyyi mu glissé gayanti kii bi ma tete peut-être yow da ngay def kon ñëwal peut-être mi tite papa tete mo to wata papa waaw gis nga bii nii damay boole yëpp door ko ci internet mu glissé gis nga yow lii yow da nga ko war di def di wane yi di jaay cité aywa cité affaire bi dox nga am xaalis di wax aywa cité am na niveau 5 nu ween toll mën nga ko décortiquer wax cité bi xam nga li ma la koy jaay live bi day dox yaa ngi koy def waaw c'est bien te ko def waaw baax na góorgóorlu ci naa xamoo ne man sinap dama ci aay man maay sinabal jomaay Jomaay président. oui. maa ko doon sinabal nii. moom. yàgg naa ko sinabal de. dafa yorul xaalis moo tax ma raar fan yi.